yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadisu muslim mu ne inna allaha kataba al ixsaana ala kulli shay fa ida qataltum fa axsinu alqitla wa ida dabaxtum fa axsinu aldabxa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne yàlla dafa sàkk rafetal dafa bëgg rafetal ci mbooleem mbir mu ne bu ngeen di rey sax na ngeen rafetal reyin wi bu ngeen di rendi itam na ngeen rafetal rendin wi mu ne na ngeen ñawal sax paaka bi pour ngeen gaawal ci rendi bi ba mu bañ a lor gàtt gi ngeen di rendi sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah moo ngi jàngal li yàlla waxoon ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yóndi wu ma la loolu nga nekk yërmande ñeel bindee fi waxul nit ñi bindee fi Seydina Omar ibn al-Khattab gis na benn waay di yóbbu gàttam narkaa rendi di ko xëcc bu metti Seydina Omar ne ko suqha ila al mawti sawqan jamila dàkkal gàtt gi jëm ci dee dàkkin wu rafet kon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne bu ñuy rendi nañu rendin bu rafet ñu moytu nag balaa ñuy rey gàtt gi bu dee xaru tabaski wala xar bu ñu war a lekk dañ koy rendi bi mooy lan awalan nañu daas paaka bi te buñ ko daasee ci kanamam bu ñuy rendi itam bu ñu rendi kuy ci kanamu yeneen kuy yi dafa bokk ci ihsaan bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaye da ngay tëral xar mi mu tëddee càmmoñam moom kuy mi mu tëddee càmmoñam féete penku sa càmmoñ féete woo ci côté gémmiñ ga nga téyee sa ndeyjoor paaka bi nga wax bismillah allahu akbar ci baat boo xam ne mbooleem madahib bi dëppoo nañ ci nga rendi te nga gaawal rendi bi booy rendi nag dafa am lu ñuy tuddee put bi moom ngay dagg ak alwatadayni mooy ñaari buum yi nekk fii ñaari buumu baat yi nga moytoo dagg baat bi ba mu dagg carrément nga moytoo yéexal nga moytoo teggi sa loxo itam te fekk pareegoo rendi loolu yëpp dafa bokk ci charte yi boo teggee sa loxo te pareegoo rendi dafay métti yéexal bi tamit dafay jur lor ci li ngay rendi te loolu yàlla bëgg ko wax nañ ko beneen bi mooy yàpp boobu noonu di jógee ko ci li ñuy rendi kenn du ko jaay kenn du ko waxaale maanaam ki lay rendil ngay waxaaleeg moom ne boo paree mu daggal ko ci yàpp bi wala yu mel ne loolu dafay xaraam yàpp tabaski loo ciy saraxe moo ci nekk li yàlla wax ne fa kulu minha wa at'imu alqaani'a wal mu'tar am na feneen mu ne fa kulu minha wa at'imu albaa'is alfaqir na ngeen ci lekk te na ngeen ci jox ñi nga xamante ni ay miskin lañ waaye kenn du ko jaay encore une fois même der bi da ngay gis ñu bëri di wër di ko jaay waaye bu leen ko jaay abadan dañoo sopp itam ki nga xamante ni moom moo jënd gàttam mu rendil ko boppam bu fekkee ne mënu ko nag mun na ko jox keneen waaye mu nekk ci présence am su munul teew itam mu ut keneen ku ko fa teewal fekk bokk ta ki koy rendi di wax ne tamit jigéen mën na rendi bu fekkee xolam may na ko yii des moom xam naa ne xaw naa trop tard mais képp ku bëgg a rendi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ci yow nga dindi lépp luy karaw ci yow ak say we yàlla ñu yàlla nangul suñu arafa nangul ñu suñu iid bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kullu aamin wa antum bi xayr assalaamu aleykum wa rahmatullah